gaañi Thierno Alassane Sall tey dafa ne dafay dem Assemblée nationale pour déposer benn proposition de loi concernant la loi d'amnistie parce que jàpp na ne loi d'amnistie bi daal xëy na moom ci moom dafa jàpp ne dafa am ay yéexaay ci abrogation bi naam nag premier ministre di Ousmane Sonko sàkk woon na pour ñu abroger la loi d'amnistie pour ñu xam ñi dee kan moo leen rey ñi yàq lan moo waral ñu yàq yooyu yëpp mu nekk ay mbir yoo xam ne bëggoon nañ ko xam mais moom Thierno Alassane Sall jàpp na ne boobaag léegi mbir yi dafa xaw a sooxe ba tax na tey la bëgg a dem ci bureau assemblée nationale mu déposer benn proposition de loi pour ñu abroger la loi d'amnistie su ko defee ñu mën a ubbi ay enquête li ci war a leer ci ku ci def ñu xam ko ku ci laale ñu xam ku ci laalewul ñu xam tey nag moom la bëgg a def kii nga xam ne moom moo di Thierno Alassane Sall ma jàpp ne xëy na loolu càkkuteef googu dina doon càkkuteef goo xam ne bu Pastef di rafetlu la ndax boo xoolee mboolem ñu bokk ci Pastef dañ ne bugguñu la loi d'amnistie dañu bugg affaire bi leer ñu xam gaañ yeeg rey yeeg ñi daan def yenn affaires yi torture yi kan moo leen ko sant fan lañ sukkandiku woon ak ki nekkoon derrière tout ça Sénégalais yi bëri bëggoon nañ ko xam ba tax na jàpp naa ne proposition de loi bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall bëgg a yóbbu assemblée nationale muy proposition de loi bi nga xam ne mooy abroger la loi d'amnistie jàpp naa ne lu Pastef di rafetlu la parce que Pastef ci jëm boppam bu ñu fàttalikoo sax kii di premier ministre Ousmane Sonko bi mu ñëwee di def déclaration de politique générale ci biir assemblée nationale moom dafa waxoon ne loi d'amnistie bi dañ koy abroger ba tax na sax kii nga xam ne nii honorable député Aïssata Tall Sall nee na bu ngeen ko buggee abroger da ngeen ko abroger mais loi bi am na ay conséquences toujours est-il que mooy que ñu ci bari mooy Sénégal bëgg nañ loi bii nañ ko abroger surtout ñi nga xamante ne ñoo bokk Pastef waaw kon lii Thierno Alassane Sall bu demee pour bëgg a déposer projet de loi boobu yaakaar naa ne dina doon loo xamante ne nii la majorité de l'Assemblée nationale dinañ ko accepter te dinañ adhérer wu ci proposition de loi boobu